Ndiaye promoteur bi ngeen xam coowal bato engrais bi ngeen fi déggoon fan yële te fii ci Mouhalim sax leeraloon nañ ko ba nu jàppoon ci benn su ndaw bato engrais boo xam ne nee ñu dañ koo détourné benn société bu ñuy wax transcontinental transit nga xam ne bato bi li ci nekkoon ci engrais xaymoon nañ ko ci xaalis loolu ci 3 milliards loolu nag taxoon na ki ñuy wax Ndeye Naasi Ñang moom moo nekk directrice société boobu yi am juróom fukki at moom lañ jàpp ne moom mooy responsable maanaam luubal googu am ci bato boobu yi moom daal moo tudd turu promoteur de bii di Assis Ndiaye ak rakkam bu ñuy wax Masata Ndiaye buñ sukkandikoo ci information yoo xam ne moom la waa l'observateur bi ñu tëj ci seen xëdu njëkk daal nee ñu procureur sax sàkku na ñu inculpé maanaam ñu jàpp ay ñoom ñooñi maanaam muy Assis Ndiaye moom yi ak rakkam jooj yi toppee leen li ñuy wax recel jënd alali sàcc nee ñu am na ku ñuy wax Aala Ndiaye moom tamit beneen personnalité la boo xam itam nee ñu waa société urbaine diggu nañ ko ci mbir mi ñu ñaar enquête bi ki nga xam ne moo di transitaire bi di Naasi Ndiaye moom mii kat xamal ne enquêteurs yi na kat moom daal am na lenn ci engrais bi loo xam ne Assis Ndiaye mii ak ay mbokkam la ko jaay woon prix yi mu leen ko jaay woon sax nag bokkul ak prix yi nga xam ne moom lañu miin a gis ci marché bi waaye daal moom nee na ba léegi daal moom benn dërëm boo xam ne daal moom versé nañ ko amul ki nga xam ne nag moo di Masata Ndiaye moom daal dëggal na ne moom jënd na 4 tonnes d'engrais ci ndaw soos yi xayma ko ci xaalis mu toll ci 640 millions francs CFA mu jënd ko ci Naasi Ñang moom yi loolu yi nag di loo xam ne daal tax na coowal